auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal gudd fan wér xéewalu yaatu defar àdduna ak àllaaxira di siyaar nag mboolem fu waay mën a nekk ci àjjuma ju sell ji tey jii ñoo ngi leen di siyaar baax di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira di leen ñaanal baax tey nag ñu ñëw ci istixfaar ndax istixfaar dafa nekk lu am solo ci dunduk doomu aadama bi te istixfaar dafa nekk loo xam ne mën na ñàkk ci doomu aadama bi ndax doomu aadama yëpp ay bàkkaarkat lañ doomu aadama bi te ñu cëpp dañuy tooñ suñu borom tabaaraka wa taala nit ki nag bu doyee tooñ suñu borom tabaaraka wa taala solution mooy istixfaar ginnaaw mënoo ñàkk bañ a tooñ suñu borom tabaaraka wa taala boo paree tamit saxal ci istixfaar mi nag nit ñi ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg am alal mu ne ko demal nga sax ci istixfaar ñi ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg am doom mu ne ko demal nga sax ci istixfaar ñi ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am naa tool waaye ëmma ndox mu ne ko demal sax ci istixfaar muy ñett yoo xamante fu mu daje rek am dara génn kenn ku ñëw ba nga ko def ko at bi nga ñëwaatee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga bëggoon lépp mu saafara ko bañ ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne leen li tax ma wax leen ko nag maa ngi ko jëlee ci alxuraan istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili sama aleykum midraara wa yumdikum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran kon loolu mooy istighfaar te foo ko Yonent bi jëlee sallallahu alayhi wa sallam ca alxuraan mu ne jéggul leen seen borom ndax moom yàlla mi ab jéggalaakoon la te dana leen wàcceel ci asamaan si ay yërmande ak ay alal te dana leen jox ay doom te dana leen defal tamit am ndox moo xam ne day dox ci ay dex kon istixfaar mooy léppi jullit bi ni ma ko mën a waxee daal ci mu gàtt ci ay laaj yu fi ñëwoon ci istixfaar daal ku ci sax sa lépp ubbeeku istixfaar daal ku ci sax foo mën a dem rek sa lépp dana baax nit a ngi am ay jafe-jafe am ay problème fekk booba ñàkk sax ci istixfaar rek moom la defut waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu sax ci istixfaar moom nee na wa qaala sallallahu alayhi wa sallam astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marratin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man dinaa wax astaghfirullah bis bu nekk juróom-ñaar fukki yoon nag day kënu ndax boo xoolee 70 mooy kun kaaf ñaar fukk la nuun 50 boo jëlee 50 ak 20 muy 70 ndax 70 tamit lim boobu dafa am solo mooy kun daal te kun mooy na am rek mu am suñ borom moom xamuñu lu gën a gaaw kun ci moom kon istixfaar ko koy def loolu tamit baax na waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañoo digtal ne ba tey moom nee na loolu la doon def lu mu gàtt gàttaal bu xëyee dana astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marratin mu ne waqaala mu digtal ñu nag moom li mu ñu digtal nag a ngi nii waqaala sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhan naas tuubu ilallahi fa in atubu fil yawmi ilayhi 100 marratin nee na yéen sama xeet yi saa bu ngeen xëyee dee leen def lu mu gën a néew ci yéen téeméeri astaghfirullah nag moo ubbi lépp nit ki bu jullee pare war na koo def téeméer door a def allahumma salli ala sayyidina Muhammad door a def laa ilaaha illallah ñaan suñu borom li mu bëgg bu ko def ay buntu xéewal wala mën a ubbeeku kon astaghfirullah mooy lépp kon yàlla nu yàlla saxal ci ñuy def istixfaar nit a ngi tëju nit a ngi dem fu nekk te la ngay waral mooy ñàkk sax ci astaghfirullah rek astaghfirullah la ku ci sax ndax kon nag na ngeen xam ne tamit ku set ci bàkkaar sa lépp ubbeeku ñu bare ngi yàq dama tëju dama def ni fekk booba taq bu bari rek taq nag boo ko defee li lay setal mooy istixfaar bi nag boo setee lee day ñëw doom day yomb ci yow ndox day yomb ci yow alal day yomb ci yow te ñett yooyu fu mu daje rek doomu aadama daal di am xéewal te doomu aadama li gën a bëgg ci àddunaam mooy loolu alal doom ginnaaw ba mooy ndox bu amee xéewal am kon ñoo ngi leen ñaan jàmm gudd fan wér xéewal yaatu defaru àdduna ak àllaaxira di leen siyaar baax